mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. asalaamaaleykum mbokk yi suñu ndaje tey bi comme niñ ko waxee ci kàllaama nasaraan sànq ndajewu wone programme bu coalition Defar sa Gox ci commune Morolan namm def bu yàlla defee ñu fal leen ci élection yi ñu dëmmal le 23 janvier 2022 coalition Defar sa Gox nag ab coalition boo xamante ni ñetti parti ñoo ci dajaloo ak ñaari mouvement société civile ñetti parti yi benn bi mooy parti APR Alliance pour la République bi ma jiite ci tundu Morolan beneen parti bi di parti Rewmi bi monsieur Daniel Mbaye jiite ci tundu Morolan beneen parti bi di parti PDS bu Mor Assane Mbeng jiite ci tundu Morolan mouvement yi mouvement Morolan Ma Terre buy saytu lépp lu jëm ci mbirum suuf ci tund bi Gustave Gaye jiite ko ci biir tund bi ak weneen mouvement bu di mouvement pour le développement de Morolan bu Sadi Dieng jiite ñooñu ñoo taxawal ngir njëriñu tund bi coalition bu ñuy wax ni Defar sa Gox Defar sa Gox du dara lu dul defar tund Morolan ñu daje ci fas yéene jiital ma pour ma nekk leader bi moo tax ñu ni ñun suñu coalition li ci njëkk mooy leader c'est-à-dire njiit waaye njiit bu ñuy wax du njiit boo xamante ne moo ëpp xel wala mooy mbër boo xamante ne du laaj kenn ci la muy def njiit boobu yàlla dafa def ñu nangu jiital kenn ci tund gi parce que xam nañ ni pour defar tund bi laaj na ñëpp ñu am xam-xam ci tund bi am yéene defar ko ñu dajale seen doole seen xalaat bokk ànd looloo tax il faut que mu am ku jiitu ci tund bi donc moo tax ñu jiital ma waaye du caagin ni maa leen ëpp xam-xam wala maa leen ëpp mérite pour jiite commune bi ñu ni pour ñu dimbali commune bi yóbbu ko ci développement il faut que mu am équipe bu may wër équipe boobu buñ ko xoolee ci ñi nekk leader yi ku ne doy na programme pour jiite tundu Morolan ku ne am na ci xam-xam bu mat sëkk pour jiite tundu Morolan ku ne am na fayda boo xamante ni man ñi ñu jiital bu ma warul jaar yoon bi ñu foog ni mooy yoonu développement Morolan ñu téye suma loxo ne ma dellul ginnaaw du foofu lañ la jëmale donc loolu moo ñu dajale waaye bu ñu xoolee ci ginnaaw équipe boobu am na ñu bëri ñoo xamante ni ay boroomi xam-xam ay kàngam parce que boo leen ko xoolee ci suñu jataay chef de village yaa ngi fi imam yaa ngi fi ingénieur yaa ngi fi médecin yaa ngi fi donc mën nañu wax ni cadre Morolan yëpp ñu ngi ci ginnaaw coalition bi parce que dañu jàpp ñoom ñëpp ni pour ñu defar tund bi il faut que ñu joxante loxo ku ne di indi xalaatam loolu moom la ñu tuddee une équipe compétente et volontaire compétente ndax macha allah am nañu xam-xam volontaire mooy xaarañu ci dara dëkk ci tund bi war a jëfal tund bi moo leen ci dugal donc moo tax ñu naan une équipe compétente et volontaire ñu ni bu ñu jiitee également jiite boo xamante ni il faut que ñuy waxtaan ak nit ñi ñuy pencoo lu ñuy defal tund bi parce que jiite ba pare bëgg a jël dogal sans consulter bokkul ci suñu mbir loolu la tubaab di wax une gouvernance locale concertée ñu ni dañuy pencoo lépp lu jëm ci mbiru tund wi donc équipe boobu moo am xalaat tëgg programme bi nga xamante ni moom la ñuy jébbal tund bi moom la ñuy doxee bu yàlla defee ñu fal ñu le 23 janvier 2022 ci élection yi ñuy dëmmal donc équipe boobu nee na ci ni muy liggéeyee am na loo xamante dañ koy naan compétence transférée am na loo xam ne dañuy naan compétence générale li tax ñuy wax compétence transférée parce que bi décentralisation jotee état dafa tëgg ni am na yenn domaines yoo xamante ne daf koy wàccee ci collectivité locale mu jox leen budget ñoom ñu liggéeyal ko seen bopp waaye am na loo xamante ne mu ngi koy téye ci loxom ba léegi ñun nekk ci la mu téye ci loxom la ñu bëgg a tàmbalee ak yéen wax leen ni loolu am nañ ci xalaat la mu téye ci loxom lu bëri ci lu bokk suñu soxla loolu mooy dundal tund bi donc buñ ko seetaanee te doxuñu ci amaana doxu leen tund bi du jekk moo tax ñu njëkkee ci mbay mi mooy agriculture du compétence boo xam ne dañ ko jëbbal waa mairie jox leen moyen pour moom mais comme moo ñu mën a génnee ci jafe-jafe parce que mooy yaakaaru tund bi parce que tund bi ay baykat kese fi nekk ñun ñu jàpp ni war nañ koo taxaw ko mooy lan mooy nii nit ñi wax nañ ni comme tawul jël nañu suuf si jox ko ay nit ñuy jóge ci biti parce que ñooñu am nañu doolewu out forage liggéey tund bi parce que am nañu xaalis
borom tool yi amuñu xaalis ñu bëgg leen ñàkkloo seen suuf ñu taxaw ne leen ñun bu ñu ñëwee li ñuy fexe mooy rek fexe ba nit ñi am ndox mën a jot ci suuf si du ñu bañ nag kuy jóge ci àll bi indi alalam bëgg a defar loo xam ne mën naa doon njëriñ ci commune bi doon njëriñ ci ñiy liggéey ci projet doon njëriñ ci moom loolu bañ ñu ko mais bu naree am il faut que ñu teg ko ci anam bu leer képp ku ci joxe toolam également mu am ci njëriñ bu mu ci doon séntu képp ku ciy liggéey également mu am ci fay boo xamante ni yelleefam ak akkam kenn du ko ci noot ñu fexe également ki indi alalam bëgg a liggéey ci tund bi am ci njëriñ mooy ni commune bi di ko protéger mais nañu fexe ak programme yoo xamante ne état bi moo ko tëral pour mu dimbali baykat lu mel ni PUDC lu mel ni Prodac que agriculteurs yi mën a jot ci ndoxu suuf si ci ay forage yu ñuy gas wala ñu fexe ba bassin de rétention yi jot a am ci tund bi ñu fexe ba ñu mën a utiliser ndox moomu mën cee liggéey ñu fexe également ñu jot ci jur yi ñu fexe ñu jot ci ndimbal bépp ndimbal buy jóge ci état bi pour dimbali leen ci mbay mi loolu nee nañu même bu dul compétence transférée coalition bi bu gagné élection yi dina ci taxawaay bu am dëgër laay taxawaay boo xamante ne baykat dina xam ni bàyyiwuñu ko ci ginnaaw loolu la ñu xalaat ci domaine mbay mi da ngeen di gis ni dañuy tënk parce que waxtaan bi comme ci tubaab lañ ko njëkk a waxtaanee li ñuy wax ci olof rek pour tënkal nit ñi donc agriculture bi na waa Morolan xam ni comme réewum baykat lañu ñun ñi jàng ba doon li ñu doon xaalisu mbayee ñu fayal école moo ñu defal lépp ba ñu toll fii kon boog mënuñoo dellu tey négliger mbay dinañ jàppale ñu continuer di bay ñu mën a gis seen bopp ci mbay mi. bu ñu jógee ci loolu gis nañ ne également tund bi dëkk boo xamante ni élevage bëri na ci lool donc dinañu jàppale ñooñu également pour ci lii sàmm seen jur mais dinañu fexe également bëral ay yoon yoo xamante ni jur yi foofu la ñuy jaar de sorte que jote yi faral di am entre baykat ak sàmmkat mu mën a wàññeeku wala mu bañ a am ci tund bi parce que jàmm rek lañ ci bëgg. dinañu taxaw également lépp luy produit buy jóge ci élevage ñu fexe ba mu bañ a yàqu parce que gis nañ ni suñu mbokku pël yi seen sow yu bëri yëpp day yàqu ndax amuñu fu ñu koy écouler te amuñu également fu ñu koy dencee denc boo xam ne buñ ko mënul jaay tey bu ñu naree xaar ay semaine du yàqu donc yooyu yëpp dinañ ci xalaat xool lan la ñuy def pour mën a transformer sax seen produit yuy jóge ci élevage. bu ñu jógee ci élevage wax nañ ni mbirum napp ji également Morolan amul géej ci biiram directement ni mais par commune interposée gis nañ ni mën nañu jot ci napp ji nan la ñuy def ba faciliter ñi am vocation boobu ñoom ñu mën a nappi nan la ñuy fexe également créer ay pisciculture wala aquaculture ak bassin de rétention yoo xamante ne ci njalbeen bu ñu koy créer dañ ko créer pour jiw ci jën empoisonnement moom la tubaab di wax empoisonnement parce que dañ ci dugal ay doomu jën ñu màgge ñu mun leen napp nan la ñuy def ba delloo loolu nan la ñuy def ba am yeneen yoo xamante ne mën na nekk ci commune bi mu doon njëriñu ñu intéressé wu ci wàllu pêche. donc maa ngi doon wax ni marché régional boobu liñ ci jublu mooy ñu fexe ba polariser ci biir tund Morolan lépp lu jóge ci projet yi ci doon loo xamante ni mbirum commerce la ñu fexe également dëkk yi ñu wër ñu mën a fexe ba li ñuy jaay mën a jaar foofu. li jóge Thiès également comme Thiès xat na te yaakaaruma ni mën nañu am espace bu ñu mën a def un grand marché Morolan doon na presque banlieue wu Thiès ndax boo xoolee extension yi ak coopérative yuy implanté wu bu ñu amoon ce marché d'intérêt régional njëriñ rek lay doon pour tund bi ndax jigéen yi dinañ fa mën a liggéey xale yu góor yi également ñu bëri dinañ ci mën a am accès ci liggéey kon boog loolu lu ñu xalaat la xalaat boo xamante ne nag dinañ ko gën a yaatal parce que li gën a urgent régler suñu problème mu marché bi la moom la ñuy jëkk a jublu waaye xalaat boobu xalaat bu ñuy yaatal la pour am un marché d'intérêt régional. bu ñu jógee ci commerce bi également waxtaanee nañu artisanat parce que yooyu yëpp du compétence transférée baax na ñu leeral ko du compétence transférée mais du compétence transférée rek la maire yi di sàmm parce que maire bi mooy représentant président ci commune bi lépp lu war nit ci état war na ko ci commune bi donc moo tax ñuy wax activités yooyu parce que dañoo gis ni activités yu am solo ci commune bi la moo tax artisanat lu jëm ci poterie lu jëm ci bijouterie cordonnerie teinture peinture coiffure ak couture yëpp dinañ ko sàmm fexe ba ñooñu accéder ci jumtukaayu yu leen mën a lebal xaalis pour ñuy yaatal seen liggéey mu bañ a doon liggéey boo xamante ni liggéeyu familial la nga xamante ne emploi mënu ci juddu nga xamante ni économiquement rentabilité bi doyul dinañ xool pexe yu ñuy ut ba ñooñu mën a jot ci financement mën a développer seen activité mën a doon des créateurs d'emploi mais des créateurs de richesse
bu ñu jógee ci artisanat mën nañu dem ci li ñuy wax compétence transférée compétence transférée mooy mbir yoo xamante ni état bi daf ko jébbal commune bi jox ko moyen yu mu koy saytoo donc mbir yooyu domaine mooy mbirum suuf parce que domaine bu ñu koy wax dañuy wax domaine public domaine privé domaine national mais li ñu itteel mooy domaine national suuf si ñu yor suufu domaine national la foofu jàpp nañ ni muy demee ni gënul ci tund wi parce que amuñu carte d'identité wu tund wi ci mbirum suuf or dañu war a am carte d'identité tund wi xam ñan ñoo am suuf ci tund bi loolu la ñuy wax cadastre foncier képp ku am suuf ci tund bi war nañu ana am registre buy xam ni kii moo yor suuf si ñu xayma ko ñaata la fan la féete de sorte que mbirum coowlu suuf dina deñ ci tund wi donc loolu dinañ jublu ci créer li ñuy wax cadastre foncier leneen li ñu xalaat mooy ni que képp kuy borom tool bu ñu jàppee ni yaa moom tool wi parce que nee nañu dinañu mettre en place ay commission villageoise yuy arbitrer conflit yi bu fekkente ni nit ñi am na ko wax ni moom tool te bërëb nangam ñu xool ci tund ba mu dëkk ña ko jege xam ni tool boobu effectivement moo ko moom amul kenn ku mu koy xëccal mën nañ ko defar délibération mu yor kayitam parce que yor kayit teewul bu tund wi soxlaa suuf soosu ndax njëriñu gox gi mu mën koo désaffecté jël ko mais bu koy def également il faut que mu respecter wareefu nit kooku yooyu yëpp également ay mbir yoo xamante ne yu ñu nar a sàmm la dinañu sàmm mbir yi pour délivrer ay attestation foncière yuy commune bi di wane ni suuf si nit ki yor te yor ci kayit amul benn contestation bu commune bi xam ci niveau am boo xamante ne mën na ko ci tere def dara ndax bu amee kayit boobu bu bënee dem ci ab institution de financement won ko ni maam moom suuf si amaana buñ ko ciy lebal loolu dina ko yombal lebal bi parce que ki koy lebal dina xam ni am na kayit bu jóge ci mairie bi buy wane ni kii suufam amul kenn ku mu koy xëccal donc yooyu également ay mbir yoo xamante ne sàkku nañ def ko pour éviter ay nit jóge ci àll ba yor seen xaalis fekk ay paysans yu soxla avance leen ay montant ñëw paysans yi joxuñu leen woon délibération ñoom ñu dem ñu jox leen délibération mën a jaay suuf si paysans yi dootuñu jot ci suuf dootuñu jot seen xaalis donc loolu daal ci mbirum foncier bi lu ñuy taxaw la parce que xam nañu li xew ci foncier bi ci biir tund bi buñ ci jógee mbirum environnement ak gestion des ressources naturelles également wax nañ ko mbir moomu il faut que ñu taxaw ci taxawaay boo xamante ni parce que boo gisee dëkk bi mel ni tey li ñuy wax changement climatique yi moo ko indi changement climatique yi ku koy wax mbirum environnement lay wax parce que reboisement amatul les bois communaux amatul donc loolu également bu ñu ñëwee dinañ ci am taxawaay boo xamante ne incha allah lépp lu war ci mbirum environnement dinañ ko dooleel mbirum environnement également mën nañ sax ut ay li ñuy wax brigade sanitaire parce que code bi moo ko prévoir service d'hygiène moo leen di assermenté ñu mën a liggéey ci tund bi set mën cee yokku wàññi jafe-jafe yi mën a indi wér-gu-yaram parce que dëkk bu setul mënul ànd ak wér-gu-yaram donc moo tax buñ ci jógee dañuy dem ci santé population ak action sociale parce que wér-gu-yaram boo amul environnement bu sain mënoo ko am mbirum wér-gu-yaram nag nee nañu mairie moo yor compétence su gérer équiper ak entretenir poste de santé yi maternité yi case de santé yi organiser gestion bi donc loolu également dinañ ci am taxawaay bu mët parce que bu ñu xoolee ba xool commune Morlan jafe-jafe bi mu am ci santé bëri na lool ndax ambulance bu baax sax mënuñu ko am ambulance bi fi ne projet moo ko am parce que ñi fay liggéey bëri yoo xamante ne il faut que mu jël yenn matukaay yi projet bi moo fi am ambulance mais commune bi ci boppam alors que santé compétence transférée la amul ambulance loolu du yoon jaaduwul ñun taxaw nañu ni bu ñu faloo dinañu fexe ba équiper poste de santé yi ak centre de santé yi fexe ba médicament mën cee am nit ñi mën a faju mais dinañu fexe également yaatal mutuelle de santé yi pour faju yombu nit ñi parce que nit ñi mënuñoo am doole faju bu ñu xëyee rek feebar bu leen fekkee ci mutuelle de santé seen faju mën naa yomb kon boog mbirum santé dinañ ci def ay jéego yu bëri jeunesse sport ak loisir également loolu ci compétence transférée la mais boo xoolee ba xool li ñu gis fii sport bi dara jegu ci te boobu ak léegi budget sport bi ñu koy wote ay nit ñoo koy féetewoo lekk ko mais organisation yi très souvent du yegg mënuñu def activité ba yegg final loolu pour ñun dina deñ parce que dinañu fexe ba association yi mën a développer volet yi leen war ñoom yëpp bu ñu leen di jox xaalis également xaalis boobu dañ leen koy nattal mu ànd ak résultat parce que dañ leen di soxla ci adam yu bëri lu mel ni environnement ñu sas leen ko ça fait ku ci gën a liggéey ñu gën koo dooleel en termes de subvention donc mbirum sport bi
nee naa ni bu ñu faloo également ci tabaxaat ko la ñuy delluwaat parce que sport u Morolan depuis indépendance ba tey presque gis ñu li ci génn ci résultat bu baax donc ay budget yu ñuy jël rek jox ko ay nit mais nit ñooñu mënuñu sax organiser activité ba mu yegg ci fin bi parce que ay xuloo moo ciy am donc dinañ taxaw waxtaan ak nit ñi pour jafe-jafe yooyu mu dañ xaalis bu ñu mën a injecté ci sport mu doon xaalis boo xam ne day njëriñ sport waaye association yi yëngatu ci mbir yooyu yëpp dinañu fexe ba bu ñu leen di nattal également sas leen bu ñu leen nattalee budget dañ lay sas ni pour ñu yokkal la budget il faut nga liggéey ci environnement wala ci lii reboisement par exemple wala ci hygiène ci biir quartier yi loolu dëkk bu ci gën a farlu ñu yokkal ko subvention donc dinañ taxaw ci defar stade yi dinañ taxaw ci parcours sportif yi pour que le sport doon moyen boo xamante ni mooy maye wér-gu-yaram parce que sport ak santé dañu lëkkaloo pour culture bi ñun ci suñu déplacement yëpp wax nañu liñ ci war a def ndax gis nañ ni depuis indépendance ba léegi mënuñu sax am salle de spectacle ci biir tund bi lépp lu ñu soxla ci culture en général dañuy wërale ay bâche pour def ko ñun taxaw nañu pour am un complexe culturel boo xamante ni artistes yi ak tous les acteurs culturels dinañ ci gis seen bopp mën a liggéey mën a fayeeku ci biir loolu donc loolu dinañ koy gën a yaatal également ci campagne bi ñu nekk nii waxtaan ci ak nit yi waxtaan ci possibilités yi am na dinañ ko ci def donc jàng bi également waxoon nañ ko fii bi ñuy démarrer suñu caravane jàng du tabax école rek jàng defar ay nit la jàng yar nit la d'abord mais ñi fi nekk xooluñu sax liggéeyu bi nekk ci résultats yi nekk ci éducation bi dañuy tourner rek ne lañ miir nañu école bale tabax nañu salle de classe bi mais finalité wu tabax école ak tabax salle de classe finalité bi ñi fay yar ñu doon ay nit ñoo xamante ne mën nañu amal njëriñ tund bi kon boog loolu bu ñu àndeek jàngalekat yi dinañu waxtaan xool lan moo gën a jekk ci tund bi lan moo gën a manqué ci biirum éducation ñu def ci jéego yoo xamante ni sut na jéego yu ñu fi fekk donc loolu dinañ ko def ci biir sport bi mbirum urbanisme habitat aménagement du territoire planification loolu defe naa bu ñuy waxtaanee sànq mbirum foncier bi xuus nañ ci parce que gis nañ ni suuf si joxe nañ ko fépp xale yi bëgg nañu dëkkuwaay mënuñu am dëkkuwaay amuñu fu ñu leen jox ñun bu ñu ñëwee dinañ taxaw ci xale yi mën a am dëkkuwaay dinañ taxaw ci am ay réserve foncière ci village yi pour population bi lu muy gën di yokk ñu mën leen sóoraale parce que suuf si bu ñu ko joxee yëpp te ñun amuñu fu ñuy dëkk dañuy mujjee confiné wu boo moytul pour am kër dina jafe donc loolu daal mooy li ñu mën a tënk ci waxtaan bi ñu waxtaanee ci tubaab kàllaama tubaab sànq mais dinañ ko wàllu courant bi ak ndox mi également yooyu du compétence transférée mais li may wax rek les compétences générales ab maire boo toogee ci tund lépp lu population bi soxla yow yaa ko war a dem uti te ñun tooguñu yàgg nañu dem di uti pour liy jàppale nit ñi ñu am courant ndax suñu xameel bu ñu toogee également relationnel boobu la ñuy utiliser pour que dëkk yi des courant yeggu fa ñu mën ko faa indi waaye également dëkk yu am courant te ñu soxla extension parce que dëkk yi léeg-léeg dañuy wax ne tel dëkk am na courant mais ay nit rek ñoo am courant ci dëkk boobu am na ñoo xam ne jotuñu ci poto yi jotuñu ci courant bi ndox mi noonu également relationnel ak xam fooy jaar pour jot ci fexe ba mu jot ci sa population loolu également ay priorité lañu pour ñun parce que dañoo jàpp ni ndox courant ak yoon fu mu amul développement mënu fa am kon boog loolu dina doon priorité ci ñun donc loolu la ñuy tàggook yéen di leen gërëm di leen sant ndax gis nañu depuis plus de 3 voire 4 semaines avant campagne bi di démarrer yéen ñëpp mobilisé wu ngeen fu ñu mën a dem ci proximité yéen a ngi suñu ginnaaw bi ñu commencé campagne bi également yéen a ngi suñu ginnaaw jàpp ci liggéey bi li ñuy ñaan rek mooy yàlla fay leen seen coono yàlla may ñu ndam au soir du 23 janvier 2022 ñu doon maire Morolan ñëw transformer tund bi jërë ngeen jëf. Merci beaucoup. Monsieur le maire. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.